mbokki internet yi seetaan NGTV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen abonné wu fii ci NGTV Sénégal yow mi nga xam ne yaay seetaan suñu vidéo ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi activer cloche de notification bi ndax vidéo bu ñu dugal nga mën ko gaaw jot mbokk yi Olof Njaay dafay wax ni liy raam ci ñag bi la jëm te bu fa amee kër de du fa gaaw a jóge Olof dellu waxaan ne gaalu dof nag du teer wala am ñu ne dina teer sax waaye xam ne teer moo dul neexi bokkam bref loolu wax olof la loolu sax taxu ñoo jóg li ñu tax a jóg mooy audio yi nga xam ne ñu ngi koy jaaba jonge ni ki fan yëpp muy audio yi nga xam ni Baye Mbaye MC moo ci seqoon waxtaan ak kii di Adji Sarr moom ñi nga xam ne dafa am problème ak Ousmane Sonko waaye mbokk yi Adji Sarr depuis audio yi commencé ba léegi mi ngi jur coow tey nag dafa am beneen bu génn ñu ngi wax deuxième audio bi nga xam ni mooy coow li nga xam ne moo dox diggante Baye Mbaye MC ak Adji Sarr waaye audio yooyu dañoo gis ni Adji Sarr daf te am liste boo xam ne daf te tudd ay kilifa yu bare que ni ñoom dañ doon seet si Adji Sarr comme ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxee woon Adji Sarr dafa bind liste boobu daf te tudd ay kilifa yu bare waaye ñun li nga xamante ni moo ñu ci intéressé mooy tudd giñ ci tudd Ahmed Khalifa Niass tudd nañ ci nag ñeneen ñoom ñëpp ku ci nekk dañ laa tuumaal tudd la ci waaye nañ cee bëgg benn taxaw seetlu muy Ahmed Khalifa Niass bi nga xam ne tudd nañ ko ci moom mii nekk doom ci maam Khalifa Niass Baye Mbaye MC mi nekk doom ci Baye Niass mbokk yi ñoom ñaar ñi ñoo bokk seen ñaseen ay mag ak rak lañ doon te bokk ñu ndey ak baay waaye ñoom ñaar ñoo bokk benn ëtt bi muy ñaseen bi kon jàpp naa ni lépp luy ñaaw warul mën a am ci diggante bi ci jàpp naa nii bu continuer nii mën naa jur leneen daal ci yàlla suñu borom ne dañoo wattuloo fitna dawal fitna joo xam ne donte sax doonoo ca dara wattaqoo fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassatan kon jàpp naa ni lii Adji Sarr yëkkati nii te conversation bi man waxtaan wi dox digganteem ak Baye Mbaye MC bu fekkente ne man dafa am lu mu wax loo Adji Sarr wala lu mu seqoon wala lu mu ko permettre ba Adji Sarr wax lii te loolu ñun leeru suñu bopp waxi Adji Sarr ji dong leen dégg kon nekkul ne amaana peut-être Baye Mbaye Niass dafa am lu mu ko wax loo ba Adji Sarr wax lii waaye Adji Sarr daf ci tudd ay kilifa rawatina moom Ahmed Khalifa Niass ni mu tuumaale Ahmed nag noonu la tuumaale ñëpp nekkul ni danoo bëgg a seetal Ahmed tuumaal ñëpp loolu taxu ñuy wax waaye dana jàpp ne maanaam comme ni mu ko tuddee nii mën naa jur féewaloo ci kër gi nga xam ne moom lañ bokk muy ëttub maam Khalifa Niass di tamit ëttub Baye Niass nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk seen benn baay muy Baye Abdoulaye Niass kon jàpp naa ni lu ñaaw xajul foofu kon nag Baye Mbaye Niass li nga xamante ni audio yi jëw na ca yow nga taqe ca laale ci man jàpp naa ni loolu du sa cër kon nag li nga war mooy maanaam jégguluwaat bu baax a baax jéggulu ki nga xamante ni mooy Ahmed Khalifa Niass bi nga xamante ni mag la ci yow waaye jéggulu mboolem kilifa yi ndax maanaam lii man jàpp naa ni yow keroog muy sotti li nga xamante ni tuumaal na leen tey ji bu ñu porté woon plainte Adji Sarr ba Adji Sarr wala wuy ji ci yoon ndax porté googu ñu ko porté plainte Adji Sarr yow Baye Mbaye MC yow mënoo cee set ndax Adji Sarr na ne Baye Mbaye MC laa ko seqaloo ñuy waxtaan dafa am lu ma wax ba tax ma wax ko audio yi ca kon boobaa audio yi kon lépp dina génn ndax audio yi ku dégg ni mu waxee nii da ngay xam ne carrément audio yi lépp génnut li Adji Sarr tontu rek moo génn waaye li Baye Mbaye MC wax mooy ay baat yi ñu doon posé question Adji Sarr ci yaakaar naa conversation warul mën a demee noonu kon coow lii jàpp naa ñu réglé ko képp ku ci mën a wax nga wax ci mu yam fii man jàpp naa loolu moo gën muy continuer ndax nii bu continuer sax mënoon defaat beneen liste ndax lii maanaam doon créer la rek suba mën ngaa dégg ñu ni liste bi des na ndax comme tey am na ñun tudd mu def effet maanaam mu def buzz suba mën ngaa dégg ñu tudd ñeneen ñu leen neex bind ko ni ñii ñoo bokk ci liste bi mën nañoo sax tudd ba tudd ñoo xam ne seen yoon nekku ci kon nag ñoom seen liste lañ yor di tudd nu mu leen neexee ñu kiyee ko noonu ñu partagé audio yi ñëpp jot ci que ni ñooñu leen cee taqe laale ci alors que demeewul noonu gars yi dañoo bëgg a jaawale ñaar yoo xamante ni bokkul coow lii ak coow Ousmane Sonko ak Adji Sarr nekkul benn Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñoom dafa am lu doxoon seen diggante mooy Ousmane Sonko la daal ñëw ci salon ba di maase wu bi fa coow li jibee nag Ousmane Sonko Adji Sarr xamal Adji Sarr def porte plainte Ousmane Sonko daf ma violé daf ma menacé mort Adji Sarr porté ko plainte Ousmane Sonko ba mu génnee fay la mu wax ñëpp dégg nañ ko mooy daanaa fa dem waaye dama fa daan dem di faju ji li muy wax ne da koo seq ak man seq ko man ak moom sequñu ko yaakaar naa loolu kàddu yu nangoo ci Ousmane Sonko la te Ousmane Sonko moo ko wax ni Adji Sarr lii daf ma koy tuumaal Adji Sarr ni lii Ousmane Sonko moo ko def ba loolu mi ngi ci loxoy yoon ma ngay def liggéeyam kon jàpp naa ni loolu bokkul ak li nga xamante ni mooy audio yi ñuy partagé ni audio yi mbokk yi ku dégg ni ñu koy waxee da ngay xam ni lii ay sosi kese la waaw ay sosi kese la Adji Sarr moom wax ci audio yi moom nangu na ni moo wax ci audio yi carrément waaye lépp complot boo xam ni complot buñ tëgg la waaw kon nag lii jàpp naa ni mu yam fii moo gën muy continuer waaw lii buñ ko toppee coow la audio yi dina dem sax ba fàtteloonu ñun li ñu war a def ndax benn
Cour des comptes génn na fii ab rapport boo xam ni dafa soxal mbirum coronavirus bi ñu lekk ci ay milliards yu bëree yoo xamante ni dara leeru ci loolu procureur war cee autosaisir topp rapport boobu noonu jàpp ñi nga xamante ne leen a dénkoon ñu luubal ci ay milliards yu bëree yoo xamante ni ba léegi xamuñu fu mujjee sëñ Mountakha yëkkati woon xaalis bu bëree joxe ko ci corona bi ak ñeneen ay Youssou Ndour Bougane Gueye Dany kilifa yëpp macha allah ñi ku ci nekk yëkkati nga sa loxo dugal ko ci participation ngir xeex li nga xam ne mooy coronavirus bi mu nekk ay milliards yu bëree ñin ko joxoon ngir ñu xeex ci milliards yi ngir ñu xeex ci ñin ko joxoon ngir ñu xeex ci corona bi ñu luubal ko faje ko seeni soxla yàqte ko ci jamono boobu noonu nga xam ne ñun ñu ngi doon conviné ñu toog suñu kër ndax xamal ne corona bi day wàlle kenn génnul ñoom ñu jël milliards yooyu noonu naaxal ko saay kenn xamul fu mu jaar ba jamono ji réew mu métti mi yëpp amaana loolu bu ñu ko jëloon def ko ci kon li ñuy dund ñi amaana duñ ko dund mbokk yi loolu ci la procureur war a autosaisir indi ci ay leeral ñu xam suñu milliards yooyu fu mu jaar ndax loolu Sénégal moo ko moom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko luubal yoon def liggéeyam jàpp leen ñoom teg leen ay daan waaye waruñoo concentré wu ci li nga xamante ni lii ay audio la yoo xam ni ay nit a ko enregistré rek suba comme audio yi nii mën na defaraat comme genre audio yi nii lu ñuy enregistré la nit sax mën naa wax audio boo xam ni nekkul ni moom moo ko xam ne mën nañ koo transformé ba mel ni moom la loolu sax taxul ñuy wax ndax bu dee wàllum audio yi moom Adji Sarr moo ciy wax te ku déglu audio yi tamit di nga xam ne Baye Mbaye MC moo ciy wax kon nekkul luñ transformé nekkul dara maanaam tëgg gi ñu ko tëgg ba waxtaane lii ñun loolu la ñu wax audio moom kenn appelé ni Adji Sarr la waaye li ci Adji Sarr wax lu ko wax loo ba tax mu wax lii Baye Mbaye MC lu mu ci jubloon ba tax mu wax loo Adji Sarr lii ba Adji Sarr wax lii loolu mooy wax ji waaye audio yi moom ku ne xam na ni ñoom la kon jàpp naa ne ñun loolu jëruñ ci basé wu di ci perdre suñu temps chaque jour ñu naan 2e 3e 4e ndax bu ñu ko naree jàppoon nii 27 audio kon Sénégal est-ce que dinañ liggéeyati dara mbokk yi xalaat leen rek depuis ñu tàmbalee coowal audio yi ba léegi ñu ni ñaar rek a génnagun ñu ni ñaari audio doo nga génnagun mu mel nii kon bu ñu demee ba ni 27 audio yëpp génn ci niñ ko waxee ñu ni 20 audio yi Baara Ndiaye ne audio yi ni 27 audio la mbokk yi 27 audio yooyu bu génnee kon xanaa Sénégal moom dootuñu liggéey Sénégal li ñu fa war a liggéey bëri na trop li ñu fa war a wax bëri na Pape Alé Niang mi ngi nii ci kaso bi ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom teggi ko loxo ndax fee moom ku ne xam na ni neexul kon nag dañuy ñaanal Pape Alé Niang yàlla suñu borom teggi ko loxo ak bépp jullit boo xamante ni yàlla suñu borom teggi leen loxo ban delluwaat seen njaboot yàlla defal ñëpp jàmm waaye yaakaar naa ni yooyu daal ci leen gën a taxaw Pape Alé Niang ñu libéré ko mu dellu si ci société bi ak ñeneen yoo xamante ni daal actualité la waaye ñu bañ a concentré wu ci audio yi diw nee na révélation diw yàqante gi kenn suturaalul sa morom lu waaye xam weer ko ci mbedd bi da ngay gis loo xam ne maanaam ñaar nit ñoo koy waxtaane mu war a yam seen diggante ñu tasaaru ko ci mbedd mi ñëpp jot ci mbokk yi ana sutura yàlla suñu borom nee na ku suturaal jullit yàlla ma suturaal la képp ku suturaal nawleem képp koo xamante ni xawe nga sa sutura morom bu borom fayoo rek yow loolu dina métti ci yow trop ndax tey jii képp koo xamal rek foo taxaw ni xamal naa nit rek jàppal ni nit xamal na la waaw kon nag weerante geeg yàqante der gi loolu man jàpp naa ne loolu mën naa ñàkk Sénégal ñun ñoo ko bokk ñu ko waxtaane bu kenn def moromam lu ñaaw nan rafetal kàddu yi nañ koy rafetal di xool nu mu gën a jekke ñu di ko waxee noonu nu mu gën a defe ñu di ko waxee noonu waaye topp vie bëgg ay vie xam nga youtubeur yi comme ni ñu koy defee bëgg ay vie tax ngay wax loo xamante ni naka su dul noonu di yëkkati ay saaga wala di teg ci deru nit lu ñaaw mbokk yi loolu dafa rafetul suñ réew mi nañ ko waxtaane ñoo ko bokk àdduna bi jeex na ba pare amul benn solo wax ju ñaaw ji jëf ju ñaaw ji nañ ko dakkal li daal rafetul li daal moo nekkoon kàddu yi mooy ñu waxtaanaat bañ a topp buzz bi ndax buzz amul njariñ buzz amul benn njariñ mbokk yi coupe du monde bi mu jàllee yéen a ngi doon dégg ay sëriñ yu bari ñu gënoon cee ràññee benn tur Karamba ba mu fi waxee bii day dugg safaan ba am ca la ay làmpam fayee kenn déggatu ko kenn gisatu ko kon nag nanu moytu yi buzz amul benn njariñ ku ci moytuwul buzz bi fam la yóbbu doo ko xam sax tey taxaw seetlu bi tey lii la woon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jaa ngeen jëf